maa ngi leen di nuyu ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan composant yi nga xam ne ñoo gën a am solo ci Microsoft Windows Windows 10 par exemple léegi nañ dem ci page bi topp ci présentation ma wan leen benn par benn composant yi nga xam ne moom laa jàpp ne moom ngeen war a njëkk a xam par exemple ci système d'exploitation bi nga xam ne ni moom Windows 10 pour ñi nga xam ne nii miinuñu ko daal. léegi ñu commencé par bouton de démarrage je pense que yeneen version yi passé yëpp yu Windows yi amoon na ci mais bii dafa xaw a wuute ak yooyu quoi moo tax ma ne nañ dem ci Windows 10 machine Windows 10 ma wan leen par exemple bouton de démarrage moo nekk nii boo ci cliquer moom automatiquement daf lay génneel bu ngeen fàttali ko Windows 7 boo moo saan cliquer ci bouton démarrage bi daf lay génneel benn tableau bu mel nii mais fii daf lay génneewaale ay quelques applications yoo xam ne nii mën nga ci cliquer par exemple application yoo xam ne nii mook bouton de démarrage bi ñoo ànd comme lu mel ne OneNote comme lu mel ne Microsoft Windows Store lii Windows Store lañ koy wax comme genre kii la quoi comme genre Play Store la quoi bu Google boo ko comparé ak Google Play Store ak kii mail calendar yëpp ak Microsoft Edge lii navigateur la après dinaa ci ñëwaat léegi lii daal mooy bouton de démarrage bi moom daanaka boo xoolee yu baree bari fii nga koy commencé comme tur bi ni nga ko kii rek démarrage moom mooy yu baree bari yi nga xam ne da nga ko bëgg a démarrer fii ngay ñëw ci bouton de démarrage bi. léegi ñu ñëw ci beneen composant bi ñu di ko wax barre de tâche bien barre des tâches. barre de tâche moom mooy par exemple comme ni ma ko wanee ci photo bi nii ci capture boobu noonu moo nekk nii barre de tâche moo nekk nii ci suuf lii lépp barre de tâche la ci la fi ngay en général lu ci ëpp application yi nga xam ne ubbi nga ko fii la ñu nekk ci barre de tâche bi en même temps tamit date bi ak heure bi fii lay nekk ak connexion réseau bi par exemple bu nekkee da nga connecté wu fii lay nekk affaire demee noonu. information yi bari moo nekk barre de tâche ba mën naa la xam ne moo lay permettre nga mën a interagir ak kii bi nu mu tuddati ak système d'exploitation bi di Windows léegi loolu mooy barre de tâche je pense que tamit loolu amoon na ci yeneen système yi loolu kon peut-être comprendre nga ko am na lu ñuy wax bureau tamit bureau mooy par exemple bureau tamit amoon na ci yeneen version yu Microsoft yi. par exemple li mooy bureau bi bu dee Windows 10 bi amul différence presque ak yeneen système d'exploitation yi nga xam ne romb nañ fi kon je pense que loolu ñu bari xam nañ ko. léegi ñu ñëw ci li nga xam ne ni mooy nouveauté bi nga xam ne nii boo ko comparé ak biir par exemple lu mel ne Windows 7 amu ci woon mooy navigateur bi ñuy wax Edge parce que bu ngeen fàttali ko yeneen Windows yi passé navigateur bi nga xam ne moo nekkoon par défaut bu Microsoft mooy Internet Explorer léegi nag Internet Explorer moom Microsoft daf ko changé ak navigateur bi ñuy wax Edge parce que Edge boo xoolee concurrent directement wala ki muy concurrencé dëggantaan mooy Google Chrome boo xoolee dañoo xaw a niroo ay fonctionnalité léegi jàppale na kon léegi ak Windows 10 amatuñ Internet Explorer mais li ñu am mooy Edge moo nekk nii boo ci cliquer day démarrer. voilà navigateur Edge moo nekk nii voilà moo gën a Microsoft daf ci defaat benn liggéey bu am solo boo xam ne nii moo lay permettre nga gën a mën a utiliser navigation bi am na daal fonctionnalité yu efficace yoo xam ne ni am na ko par rapport ak boo comparé ak Internet Explorer. léegi ñu ñëw ci beneen page bi. am na lu ñuy wax OneDrive tamit loolu daf lay permettre nga mën a en quelque sorte denc say information wala sauvegarder say information ci en ligne maanaam nga di sauvegarder ko ci serveur Microsoft yi par exemple OneDrive pour nga xam ko moo da ngay ñëw fii ñu bind fii nii ci barre de recherche bi tamit lu am importance la moom dama ko boole ci barre de tâche bi fii nii mooy moom la ñuy barre de recherche fii boo fi ñëwee da ngay boo cliquer fii nga def OneDrive voilà gis nga ni automatiquement day ubbeeku
mais man pour l'instant ubbi mo compte pour OneDrive gis nga ni léegi boo ci cliquer def naan la nga par exemple soo amee compte su nekkee ne compte bi muy demande nag mooy compte boo xam ne soit compte Hotmail la maanaam email adresse bu Hotmail wala bu Outlook mën na nekk sa mën ko utiliser comme mu nekk sa compte bu ko defee da nga mën a accéder ci sa OneDrive maanaam mooy drive disque dur bi nga xam ne en ligne lay doon da nga ci mën a denc say information te avantage mooy fichier boo ci denc wala information yi ci denc machine boo dem rek boo connecté waatee ci OneDrive bi da ngay mën a am possibilité pour gis fichier yooyu wala information yooyu voilà su nekkee ne am nga compte da ngay connecté wu su nekkee ne am nga compte ni nga cliquer fii ñu bind créer connecté créer un compte waaw comme niñ ko bindee nii léegi loolu moom laa ne woon naa lañ ko indil comme information di wax ne composant yooyu daal moom laa jàpp ne pour l'instant nii mooy gën a am solo ci Microsoft Windows 10 donte comme ni ma ko waxee changement yi bari changement yi tax ko demee noonu daal par exemple boo xamee ni ngay utiliser Windows 7 rek da nga mën a retrouver wu ak Windows 10 donte comme ni ma wax am na ay changements yu ndondowaan mais loolu lépp pour gën a améliorer système bi moo tax Microsoft di ko def ko daal di wax ne loolu laa leen bëggoon indil comme information di leen jaajëfal yéen ñëpp.